bisimila ci ëttu yëglekaay yéenekaay def lu baax TV point com seen mbokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fësal di ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay te le vendredi 6 octobre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës dal di coowal Arc de Triomphe coow loolee tey jeex na tàkk kenn waxatul lu ñu jëm li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew di leneen coow li nga xam ne mu ngi suñ kanam ñu dëgmal ko war a nekk ci 4 ca weer wala nga xam ne moom la ñu dëgmal en tout cas li wér te wër moom coow loolee mooy coowul Toulouse joojee tey léegi ñu àgg ci en tout cas li wér te wër moom ki nga xam ne moom moo géré lool di son excellence le président du CRG bu course hippique bu Sénégal ñu naan ko monsieur Cheikh Tidiane Niang dossier ba lépp ci kawam la tege dossier ba lépp ci kawam loxoom la nekk moom moo koy géré moom mooy xool ñi nga xam ne daal ñoom ñoo ci war a dem daal ci délégation CNG bu course hippique bu Sénégal ñooñee daal ñoom ñoo ci dem en tout cas li wér te wër moom ñoom ñooñu daal ak diggante boobu daal mi ngi bëgg a yàgg relation bi daal mi ngi bëgg a yàgg li wér te wër moom ñoom daal accepté nañ ne si président Cheikh Tidiane Niang moom yoon woowee daal aw yoonamam moom mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo ci war a dem ñu dem ca li waral lool nag moom digganteem ak tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu ñu naan leen Toulouse en tout cas li wér te wóor moom délégation Sénégal boobu am na fa doole trop am na fa mandarga am na jëmm joo xam ne wane nañ ko fa muy xar kanam goo xam ne xar kanam gu mucc ayib la en tout cas ñoom tubaab yi daal xam nañ ni ñi daal ñoom seen i mbokk lañ ndax ñoo bokk famille ñoom ñoo bokk bëgg-bëgg ak nuñ ca dëgmale ñoom danañ leen intéressé wax leen ne daal mbir mi daal seeni mbir la mi ngi bëgg a ñëw bu ko defee ñoom ñu xool ñi ci war a dem daal di jël seen i note envoyé ko tubaab bi tontu leen ñu jël ko xool ñi ci war a dem ñu bàyyi leen ñu daal di cay dem léegi ñu daal di cay àgg en tout cas li wér te wóor moom course hippique bu Sénégal moom fas yi moom ñu ngi leen di war ñu ngi nekk ci seen i activité ñenn ñi wala boog ñi ci ëpp boog ñu ngi nekk ci seen i activité ñenn ñi nga xam ne nag génnaguñ xëy na ay lu tuuti moo tee ñu génn ay réglage yu ndaw a ndaw kon ñoom it léegi ñu àndandoo ñoom ñëpp daal di génn bu ko defee daal ñu daal di waajal ci saison 2024 bi nga xam ne moom lañ dëgmal ñi ngi ñaan fekke ko ci bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin kan bañ koo manqué fas yéet ñëw ci ay activités yu wóor bu ko defee ñu mën a seetaanaat rawante yu mucc ayib fii la yemandi bàyyi bonne continuation à vous Dakar.